asalaamaaleykum yow mi suivre sunu sécurité di leen ak jàmm si vidéo bu bees bi ñu continuer ak policies ak procedures dañ leen si jublu dangay fàttaliku bu xëy na boo nekkee ci école bi da ngay dégg ñu naan la comme sa cours école bi bul def nangam boo nekkee ci biir classe bi bul def nangam yooyu noonu xamante ne mu dalay wan lan moo sa responsabilité lan nga war a def yooyu noonu leen wax policies mooy ci biir fi ni liggéeyee ci entreprise bi ku ne war naa xam lan mooy sa responsabilité ku ne war ngaa xam li nga war a def ak lu la waxul sax ñu bind ko moo xam da nga koy liire fenn wala dañ la koy jox nga xam lan nga war a def boo war a def. imagine ngay dox ba si yàgg te seet koo xamul ci biir te xam ne liggéeyul fi exemple lan nga war a def yooyu yëpp day dugg ci wàllu policies. policies bu ñu ko waxee am nañ si ay différents mécanismes comme standard procedures guidance. policies bu ñu ko waxee mooy exemple li koy boo bëggee xam lan la fi nga war a yem li nga war kii laaj bi lan la aajowoo def ko xam te ne moom li koy saxal mooy standard comme li ñuy def di ko liggéey di ko topp muy yooyu nga xam ne bind nañ ko nekk standard xam te ne lu ñu soxla woo lu ñu aajowoo ñu koy def moom mooy jëmbal mën na ne mooy jëmbal policy. bu dee procedures mooy nan laa koy defee bu la joxee dara moo xam contrôle activité wala nan nga war a defee mbir yooyu noonu yan setup nga war a aw yooyu noonu mën nañ koo jël comme procedures. bu dee guideline wala guidance li ñu si jublu mooy yoo xamante ne nekkul force comme standard yu ñu war a topp waaye mën naa nekk yoo xamante ne recommanded la yoo xamante ne dañuy digale ñu topp ko wala di lay guider ci dara xamante ne comme ni ko waxee provide additional recommendation guidance ay recommandation lay doon. kon ñu jëm ci wàllu confidential information ñu war a jëflante ak moom ak foo mën a liggéeyee rawatina lu jëm ci wàllu machine ak yooyu am na si ay information yoo xamante ne day nekk léegi confidentiel du ku jukk rek war na fa am accès yooyu noonu moo xam luy wane comme jëmmi nit la ku ko xam ne jëmmi nangam la du aajowoo ci jëmmi nit lu koy wane war nañ koo aar moo xam bu dee jëm ci wàllu mot de passe ak yeneen ak yeneen comme exemple mot de passe confidentiel la xoolal fi ñu xam da nga ko war a bind fenn wala déet mot de passe jàmbur nga bind ko fenn wala information jàmbur nga bind ko fenn wàcc ko noonu keneen di sa am accès yooyu yëpp duñ war a lijjanti la. moo tax comme si wàllu benn entreprise benn compagnie information yi nga xam ne confidentielle la war nañoo xool access control xool ñan ñoo ko war a mën a ñoo koy utiliser ku ne fan lañ ci yem ba pare dañ koo war a crypter bu dee lu ñu war a crypter la ba mu bañ a tasaaroo kenn bañ koo li ko warta bañ ko lire bu dee lu am solo la tamit comme confidentiel utiliser tuñ ko soxlawuñ ko day jar léeg-léegi ñu destroy ko yàqu ko def ko loo xamante ne day jóge ci monde bi keneen di ko for li si xam affaire jàmbur ndax lu nekk confidentiel bu tàbbee si loxo yooyu mu warta tàbbi rek ay daal di am. fi ngay liggéey tamit mën na am ay jëm ci ay client ak yu mel noonu seen information yi nekk confidentiel même rôle yi nga xam ne moom lañ gis léegi lu waaye yooyu noonu moom lañ siy teg rek moom lañ ciy appliqué ba pare war na léegi bu dee dañuy jëlaat information yooyu ci liggéey di si def yenn procédure pour di si génne leneen ñu koy wax moo xam dañ koy bind wala ñu wax ko mu leer nañ ne sa information yi dañ ciy def nangam ak nangam ak nangam sa information yi bi dee dañ koy garder tamit ñu wax la ne dinañ ko garder léegi dina baax loolu sax nga ne comme mën nañ koo garder fii ba nangam xel xaw a dal tuuti donc am na ñoo xamante ne duñ mën nañ koo wax waaye duñ sàmmanteeg seeni kàddu. am na leen wax acceptable use policy mu nekk ci policy yi ba léegi mu nekk ay rules
yoo xamante ne dañ mën nga ko appliquer moo xam kan moo koy ki ka moom wala administrateur bi wala nangam. léegi ci biir machine bi bu doon noo yor benn machine acceptable use policy yéen lañ si sàkku ba xam ñun may nañ ñu dugg si réseaux sociaux yi du jëm si wàllu service yi lan lañ may ak lan lañ war a may yan site lañ war a dugg réseau bi nan lañ jëflante ak moom ba xam ba ci comme matériel yi ñu indi ci biir nga xam may nañu ñuy indi ay clé ak ay media player yu mel noonu comme genre acceptable use policy comme genre mooy mën nañ koo tënk daal ci li nga war a def ak li nga war a def li la may ak li la may comme loolu lay nuru ñu gis ne yii yëpp nañ ko war a bàyyi xel comme ni ñuy war a bàyyi xel comportement waa ji ci équipement yi mu indi ba xam ndax ma ngi fay indi loo xamante ne moo xam kale wala dara buy lor affaire yi buy lor comme suñu réseau mën nga def copyright xamante ne entreprise yi dañuy am problème ak lu jëm ci copyright ngay télécharge yoo xamante ne légalut wala yu demee noonu wala tamit lu jëm ci comportement yi mën nañoo wax ne waa ji kiy liggéey fii ne ko bépp information boo xamante ne yow da nga koy traité ak sunu machine bii ni ñu ngi koy enregistré pour mu gën a leer moom mu xam ko. ñu xool tamit li leen di jëflanteeg li ñuy wax POD personal and devices li nga am ba xam yow ay clé nga am ay media player ba ay téléphone ak yooyu yëpp ba xam dañ koy indi wala duñ ko indi ñu leen utiliser ak moom yooyu yëpp acceptable use policy moom ñu koy may. privacy nekk lu jëm ci wàllu confidentialité ku ne am na yàq comme say données say vie privée ñu xam ñu koy jëflante bu am solo duñ ko tasaare te duñ ko jëfee tamit duñ ko utiliser bu awul yoon. nga gis ne comme boo nekkoon si entreprise boo xam ne day liggéey si wàllu e-commerce xëy na mu soxla sa adresse yow sa adresse fi nga dëkk pour di la délivrer yenn yeeg yooyu noonu léegi ndax yooyu noonu sa adresse yow sañ ñu koo jox keneen pour ñu la si envoyé sans sa ndigal wala ñu jox ko beneen entreprise noonu rek yooyu yëpp lu ñu war a kii la xoolaat la avant ñu koy def lu ñu war a dëppoo la tamit. nga gis ne comme bu ñu jëlee fi ñuy liggéeyee comme ñu ci def ay affaire de surveillance ak yooyu noonu mën nañ fa xool tamit lu jëm ci wàllu vie privée yooyu noonu ndax ñun bu nekkee fi ñuy liggéeyee benn place lieu de travail mën nañoo xool ne dañuy soxla woo comme lu mel ne benn caméra léegi di xool ñiy jàll ak pour xool ba xam kenn sàcc naag ak yeneen ñi nga xam ne caméra bi dina ko jël yooyu noonu war nañ ko xool bu baax xool lan lay jël ak kañ lañ koy utiliser ak buñ paree nan la ñuy def ak données yi. léegi tamit comme données yi nga xam ne moom la ñuy garder ci ñeneen ñi clients yeeg yu demee noonu am na sa liggéey ni muy demee day soxla boo nga koy analyser pour génn ci leneen wala comme ample kiy liggéey ci biir ñu analyser loolu pour xool ba xam moom li mu liggéey baax na wala baaxut li mu liggéey tey nan la toll ba xam day jéem a taayeelu wala déet productivité bi nu mu toll yooyu tamit lu jar a bàyyi xel ak nan la ñuy jëflante comme loolu ñuy analyser buñ pare. physical monitoring tamit li nga xamante ne comme day jëm si wàllu test moo xam test xool ba xam waa ji day utiliser alcool du jëm si wàllu drogue xool ay mouvement ay location fi mu nekk ak yooyu noonu ci biir fi mu liggéeyee yooyu yëpp war nañ ko fexe ba sàmm ko ba fexe du tàbb ci loxoy borom ndax day laa léegi lu naan ay vie privée te gën na yaatu li kon lii moo nekkoon vidéo bi sàkku seen ngeen abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.